mbokk yi nu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di leen safoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ba tey fi nga xamante ni mooy 221 TV nu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm bu baax ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla waxtu heure bi jotee rek nu daw koj ñu fii nu ngi ziyaar nag waa Cokki Pël Rudda Buun Awra Gin Taata Gin yéen ñëpp yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bi nga xamante ni mooy tëdd xëdd yeewu ndogu tubaarkàlla macha allah naka noonu nag ma daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy seen oustaz Jean Michel mi ci réew mi oustaz maa ngi lay nuyu. Baye maa ngi lay fay. di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye Baye. nuyu nga ay dëkk yu bari. waaye man maa ngi nuyu àdduna war ngal këpp it. wala di nuyu occidentaux yeeg occidentrices yi. maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew ak ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi. tabaarakallaahu ñu dugg nag direct ci émission bi. ndax ku ne xam ni gars yi. xaar nañ ñu. ci fan yi nga xamante ne moom mooy fan yi jàll. doon xaar oustaz ren fan la ne. wala doon xaar oustaz fan la wootee. waaye ñu ngi fii ci 221 TV. kon nag Baye. émission baa ngi nii. dugg nañ ci nañ ko dugg ak bisimilahi rahmaani rahim. waaye yeggali ko ak alhamdulilahi rabil alamin. yaa sax Baye. naka noonu oustaz. question bi fi njëkk a ñëw nag. tubaarkàlla kii ko joxe. sa xarit la. mu tudd Amina dëkk ca Rissa Tool. nee na bu célibataire wooree ba ngoon. ak marié woor ba ngoon. kan la ci ak kooram nu koy gën di nangu kan moo ëppale diggante célibataire ak marié. maanaam laaj boobu laaj na ko laaj ba boo xamante ni. kenn warul di ko laaj. ndax ku ne xam nga ni célibataire xaj la. célibataire kutti la waaye célibataire loo xam. xëppal ci lu bon célibataire a ngi noonu. célibataire woyu la saay-saay la célibataire dana woor ba ngoon xale bu jigéen romb ko mu yërnu ko. kon célibataire baaxul ku ne xam nga ni xaraam na nga nekk célibataire ci mim réew. waaye célibataire bon na bon ngoo xamante ne bàyyi. célibataire woorandoo ak marié ngay tëkkale sa bopp yow en tant que célibataire naan est-ce que li marié bi am dinaa ko am waaye est-ce que fi marié bi toll dinaa fa toll. di wax Amina moom ci jëmmi boppam moom mi nga xamante ne ma posé question bi. moom célibataire ne ko kooram dog na ci question bi nga xamante ne moom la posé. waaye non seulement yemu ca papaam ak yaayam ñoom ñëpp seen koor mel na ni mayonnaise bati na ko ba mu dog. kon mu mel ni Amina ki képp koo xam ne yaa jàkkaarloog moom kër waxuma la nga yeewandoo ci benn kër waaye ku jàkkaarloog moom kër Amina muy dox ngay dox ci benn koñ sa koor yàqu na sa koor dog na ndax célibataire kenn du ko tëkkaleeg marié. daa mel ni oustaz bayit bi nga koy tijji nii nga koy tijjee nii da nga koo tijjee ak xol te da nga cee mer te man dégg naa ci sa waxi bërki démb yi ca jàng yanu demoon nga ni célibataire bu woor ak marié ci biir kër maanaam marié ba sax ak kooram mën na caa jaare dog ndax bon gu célibataire bor. Baye dinaa la wax benn affaire ci marié ak célibataire. xanaa xamoo ni marié nekk ci koñ célibataire nekk ci koñ muy yéen ñaar dong ngeen woor ba ngoon yow marié bi dina la jox 125% waaye 25% yi nga am xam nga foo ko jëlee yaa ngi ko jëlee ci fi nga xam te ne mooy célibataire bi ne ci koñ bi woor. ay tubaarka yàlla na yàlla musal ci célibataire. amiin Amina de wax dëgg yàlla moom ak ñi mu dëkkal bu nu dégloo lii xam na ni oustaz sa bii muy sa téere bopp bii. gannaaw Baye ngay tekki juumoo ci benn yoon. bi ñu xoolee ñun ci suñu téere bopp bii Baye gis nañ ni. célibataire bon gi mu bon tax na. yow mi nga xamante ne yaa am ay doom yu góor ñëpp am 20 ans jëm kaw ten takku ci jabar yow paa boobu bu wooree ba ngoon dañuy recruter li nga xamante ne mooy woor bi rekki ko ba mu doon zéro jox ko yeneen paa yi ne ci koñ bi ñi nga xam ne seen doom dafa am jabar. yaa ngi tooñ de yow da nga xam ni sama papa célibataire la fi mu toll nii moo tax ngay wax li mbokk yi émission ba ngi noonu ni ngi leen di jox di daje. Baye yaa ngi joxe émission Baye yaa ngi dagg oustaz xam nga yow maag yow lii rek moo nuy jotale dañuy ànd ngay sérieux nuy waara xam nga ñun suñ téere bopp bii nuy firi nii tegunu ko fenn dañuy xool li nu neex rek nu di ko wax waaye bu mu tax ngay jël xool li nekk ci sama papa nga di ko waxe di nga wax ñii muy seetaan ñëpp kenn xamul woon ni sama papa célibataire la ñu ngi leen di jox dig daje beneen numéro fii ci seen chaîne YouTube 221 TV addinaa lay créé sama baay nga firi téere bi nag moom ku mu tombé rek kooku la de sa bàyyi la tombé rek bu tombé sama pap mu ne waaye sa pap la tombé sa pap fi mu toll nii koram dog na